génne gars yi gis ni investissement 2 milliards lañ teg gis ay irrégularité n'est-ce pas ci loolu lañ nekk seen bor bii ñuy jéem a tiitaroo lii gàcce la sax ci ñoom parce que ñu ngi ci 1,779 milliards taux d'intérêt bi sénégalais yi gis nga li li gouvernement Ousmane Sonko leb te Ousmane la du Diomaye 1779 milliards yi jàpp leen ni intérêt bi 300 milliards d'intérêt mu ngi ci fay te dañuy fay tam 1979 milliards yi sénégalais yi na ngeen ko xam ñaar yëpp la ñuy fay intérêt boobu rek ñu ci doon teg bu doon effet mais ñu lebal duñ ci teg intérêt boobu te intérêt bi dinañ ko fay ci délai bu gàtt yéen a ngi dégg beneen bi ci topp mooy 300 milliards yooyu xajoon na ci réew mi lan moo ko indi mën jom waaw ne dañuy décanté wu ci effet bi par force ak banque mondiale. mais Fallou est-ce que tamit duñu xaar tuuti peut-être ñoom ñi nga xam si ñoo dem leb ji loolu yëpp dinañu wax exactement fii lañ koy dugal mais comme actuellement dañuy doog a matal li nga xam ne si moom la ñu doon demandé mu di somme bi nga xam si moom lañ doon demandé am nañ ko mais du est-ce que c'est pas trop tôt ñu bëgg xam ni xaalis boobu peut-être dugaluñ ko fii wala dugaluñ ko fii. ñaata yoon lañ am somme bi. bi mooy quatrième fois bi quatrième round la. mais wax nañu comme par exemple yu njëkk yi. jot nañoo am na ñenn ñoo xam seen jot nañoo joxe comme explication que ni lu jëm ci wàllum agriculture bi ak wàllum santé ak yeneen ak yeneen si la ñuy dugal li nga xam ne si ni moom lañ jotoon a leb en même temps aussi parce que keroog am na ko ma ko doon jox fii exemple Macky Sall ba mu fiy jógee n'est-ce pas agriculteurs yi dañ leen yoree loon xaalis bu bëri mais bu ñu dikkee ñi dañ ko fay exactement voilà waaw léegi bi ñu ko fayee ba pare lan lañ ko fayee xaalis bi ñu ko fayee fu ñu ko jëlee mais est-ce que est-ce que nga wax da nga war a wax lu leer si est-ce que bi ñuy fay agriculture yi fekk na ñu commencé leb bon je sais pas mën na nekk parce que mars lañ commencé leb mais ñaata la fi Macky bàyyee bi muy dem non defal ndànk rek dette intérieure boobu ñu ne dañoo fay les paysans am na lu ñu leen ci fay n'est-ce pas tey seen récolte baa ngi nii mënuñu ko jënd semence bi ñu leen joxoon baaxul ñëpp teg nañ ci bët biñ ñëwee lan lañ jël armée bi ñoo ko doon séddale mais ñëpp xam nañ ni li nga xam ni régime bi fi nekk daf ko tegoon fële ne bu ko kenn laal parce que baaxul lañ del séddale ko sawaay bu ñu nax suñu bopp régime u Pastef biñ fi ñëwee ba léegi ci tappale ak tuur lëndëm sénégalais yi lañ nekk lépp lu ñu mës a defuñu ko de bonne foi dañuy tuur lëndëm sénégalais yi di taf yëngal di manipuler comme niñ ko doon defee dans l'opposition c'est ça la réalité amul leneen la preuve moo tax ñu dugg ci liñ dugg tey ñoom ci bopp ñoom seen bopp xam nañ ni dañoo dugal ci guuta mais est-ce que nekkul benn plan c'est-à-dire ñu dajale xaalis yooyu pour préparer 2026 ndax si comment dire si conseil des ministres bii nii passé ñoo ngi dégg le premier ministre Ousmane Sonko muy souligner l'importance bi nga xamante ne ni suñu économie réew pour ñu yëkkati économie réew bi souligner na agence de notation le fait que ñu ñuy jox ay notes yoo xamante ne ni c'est dégradant souligner na aussi difficulté yi nga xamante ne ni yenn acteurs yi ñoo ngi koy kii te wax na sas na li nga xam moo di gouvernement bi ne leen 2026 bi ça doit être décisif pour le gouvernement ça doit être une année boo xamante ne nii si lañu war a exécuter lépp loo bépp plan boo xamante ne tegoon na ko donc est-ce que nekkul ne xaalis bii ñu mobiliser yépp waxuñu naam ne fii lañ koy def comme agriculture bi wax nañ wala santé bi mais le fait que boobu léegi déggoo leen si benn investissement ba ñëw est-ce que nekkul lañuy préparer def exécution si année 2026 bi comme ni ko le premier ministre waxee woon si conseil des ministres histoire de relever vraiment notre note. kañ la ko wax du démb bërki démb vendredi. 1 an jour pour jour. bi muy def déclaration de politique générale. lan la ñu annoncé woon. création d'emploi décent. ñi nga xam ne ñooy les diplômés ak les non diplômés. jox ñu deadline ne ñu ci lañ jëm. tey ba jusqu'à présent 1 an jour pour jour loolu dara teguwu ci. création d'emploi bi lancé nañ ay formation yoo xamante ne ni jeunesse si avec 3FPT jeunesse pour ñu former leen. kay defal ndànk 3FPT ku ko bàyyi. mais da ngaa yaakaar su ñëwee dañu koy dindi. non defal ndànk moo fi bàyyi mais attendez loolu c'est des programmes d'Union européenne. exactement def leen ndànk 3FP moom man damaa dem ba ci le représentant de l'Union européenne. Méganson bi fi nekkoon toog ak moom waxtaan ceeg moom. ci projet yoo xam Union européenne moo ko financé état du Sénégal. loolu du presse gouvernement de. arrêté leen taxaw leen. pour lan pour jéem a téye nit ñi nga xam ne ñu ngi jóge fii di dem bitim réew. waaw
immigration irrégulière yaa ngi dégg ñii créé guñ fi dara lu dul wax ju bari premier ministre li mu fi waxaat bërki démb wax ju bari la rek mais doo ko gis promesse la 2026 dina jeex doo ci gis benn projet bu taxaw la preuve Chine bi mu fa jógeeg léegi te xool leen mbir mi saa yu demee li muy annoncé day fekk lu Macky tegoon la ba pare Mercedes bi mu doon annoncé Macky Sall la ko négocié woon 3FPT bi wax naa leen ni mu fa demee n'est-ce pas mais li gën a garaaw mooy la mu waxoon jëlee na ko Chine da ngeen ko gis ba léegi agence yi mu waxoon dañ koy cumuler yépp assemblée la ko waxoon te dans des délais proches la waxoon est-ce que gis nañ ko pilotage cacophonie la pilotage à vue li muy def xamu ko fii ak jógewu fi maa leen wax benn affaire gis ngeen fii ak jógewul fii primature liñ bëgg duñ ko am parce que chaque jour daf ay effet d'annonce ak ay ci effet d'annonce maanaam li mu doon wax ci emploi des jeunes gisu leen ci dara ñun lu factuel la ñuy xaar la preuve fii lañ fal Abbas ministre du travail mu dem fële Dubaï la xaw ma fu mu dem jël xale yi tuur leen fële gis ngeen affaire bi comme Maison Rose mais loolu lañ doon dénoncer ñoom démb mais ñoom ana seen xarañteef mais ñoom lii bi ñu convention bi ñu signé woon léegi ak Qatar nag loolu Macky la wala ak ñoom Ousmane Sonko non loolu ñoom jeunesse bi ñu yóbbu leen ñu liggéey non convention ban bi mais loolu ñoom la kon ñooy def dara non defal ndànk pour soutenir la jeunesse defal ndànk nit ki da ngay dem ci propos démbam ak tey la ñu signé Qatar Macky bu ko bëggoon signé ko da koo signé wu du toroxal ay doomam lan moo ci mujj fii lañ dajaloo plus de ñaata milliers de personnes dajaloo ci benn kër di buuxante c'est-à-dire loolu yàgg na fi de. non 2013 la woon avec Macky Sall. non defal ndànk mais exécuté woo ñoom ñu ñëw exécuté ko defal ndànk exécuté loolu toroxal sa bopp la. mais dañuy dem di bàyyi fële. tey li gënoon doon intelligence pour man lépp nga ñëw nga dugal ko ci agriculture bi ñu dem ci autosuffisance alimentaire am nañ terre ah. comme ni ko Espagne di bayee mën nañ ko def fii lu tax duñ ko def volonté politique la. yow nga tàmm jël nit ñi yóbbu leen ku dem def benn 2 millions 1 million après ñëw quoi c'est vrai que ku ci ñëw di nga entreprendre di nga jéem a teg dara mais li gën a productif mooy lan état engagé wu ci jàppale ñi nekk ci vallée bi ñi nekk bassin arachidier Ziguinchor ak non Casamance ak ñëpp ñu bay jeunesse bi dugg ci affaire bi ki bay mën ci gis boppam mais yow tey suñu paysans yaa ngi nii mënuñu jaay seen récolte yi on nous dit que ni voilà prouesse bi daal mooy dem nañ signé Qatar léegi jël nañ ay jeunes sénégalais yóbbu nañ leen ñu def mais autant de Macky gars yi dañ daan dem di bàyyi foofu. mais foofu loolu du lu bees. mais foofu am na différence parce que dañoo expliquer que ni peut-être ñoom transparence bi nga xam si moom lañ ci woote yëgle ko autant de Macky doon na am. mais yenn ci ay DG wala ay ministres ñoo jël privilège yooyu jël seeni ay mbokk jox leen alors que fii dañoo ñëw teg sur la table ni képp koo xam ne si sa sens nekk na ci. du transparence populisme la régime Macky ba mu ko daan def même bu fekkee ni dañuy jël ay doomu DG ak doomu ministre ak doomu sëriñ ay sénégalais lañ defal ndànk mais si sous silence lañ ko doon def mais gis nga àddina lu ci bëri ci sutura lay doxee yaa ngi dégg am na ci mbir yoo xam ne ñun ñoo ko xamul mais dañuy lancer affaire yi peut-être mu nekk ci plateforme yi wala mu am fu mu nekk ku am information bi jëli ko li ñu war a def mooy yu demee noonu dañu war a taxaw ñoom léeg-léeg di ko def publicité bi radio télévision sénégalaise def ay spot wax ko ñi mu intéressé dem fa mais ñii liñ fi def keroog populisme la dañ ñëw fraîchement au pouvoir di def yoo xam kenn xamul lan la te dootuñu ko dolli parce que xam nañ ni foofu du yoon wax yaa ngi comprendre ñii dañ leen di xaar ci lu factuel mais lii problème bi mooy dañoo ñëw nërmeel suñu économie ci ay wax yu taxawul fenn ba tey mu indi discorde entre le président et son premier ministre ba ci ministre des finances taxaw nañ fii dégg rumeur ne bi muy déclarer dette cachée bi neewoon nañ ko bu ko wax ci musiba nga ñuy dugal lan la ñu jariñ tey lan la ñu jariñ daf ñu au contraire daf ñu delloo ginnaaw plan de redressement la du dëgg tey lim ñu teg nii indi ay taxes yu dul jeex surtout teg ko ci kaw tey opérateur téléphonie mobile gis nga Rutel bi ñu jëlee ko fa indil leen beneen taxe tey ñi nga xam dañuy ay chef d'entreprise lañ dem di voyager di indi ci réew mi di dugal lañ daan fay exemple ku daan fay 10 millions dégg nga keroog champs yi bu di ko wax boo daan fay 10 millions ñu yóbbu la 25 millions mais loolu mooy yow yaa ngi asphyxier say entrepreneur
te mënoon nga am beneen pexe bi mooy lan nga nangul yàlla dogal xam ni àddina boo fi nekkee daa am ku lay ëpp doole di la ko wan yaay naxanteeg moom n'est-ce pas mais defuñu ko dañoo ñëw populisme xam nga xas FMI saaga leen chaque jour Bassirou Diomaye mu ngi jéem a négocier avec FMI Ousmane di leen sànni xeer dund nañ ko fi léegi fi ñuy dem di lebi lan la ñu jural taux bu metti sénégalais yi ñoo koy yëg chaque année ci survie nga jëm survie mooy gobar jaas di bay di dundee ak a fay bor mais loolu nag wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg ci ñi naan réew mi dañ ko fekk 4e sous-sol bu doon au temps de Macky foofu lañ fekk réew mi sénégalais yëpp dinañ xam ni fa lañ fekk réew mi mais au temps de Macky kenn fekkul foofu réew mi en plus aussi tamit ñu bëri ci sénégalais yi ñu ngi doon xaar comme boobaak léegi 1 an et quelques exploitation pétrole bi man côté boobu moom wax dëgg yàlla j'aimerais bien ñu communiquer ci pour que permettre la population ñu xam exactement liy génn fan la ñuy mën a dugg et tout parce que suñu fàttali ko n'est-ce pas juin 2024 la ñu commencé woon le 1er juin 2024 la ñu commencé woon exploiter pétrole bi mais nag bon peut-être ñu ngi def loolu te tamit mu ngi dugg xëy na après tamit dinañ ñu expliquer mbir yi nan la demee côté boobu. waaw xëy na après dinañ ñu expliquer. voilà mooy tappale gi rek loolu. mooy liñ ñu jural seen déclaration yooyu nga xam ne tey moo plombé réew mi moo indi ba ci pétrole bi ñu doon wax naan pipeline yi teg nañ ko ba Macky ngi koy jaay. yàlla def ñu réceptionné ko ñoom mënuñu ñu wan ñaari dërëm yu génnee ci pétrole bi mun ko teg suñu loxo nañ leen waxante dëgg Macky Sall wala Amadou Ba bu fekkoon ñoo continuer yor réew mi li ñuy dund nii tey